baara buñ la waxee ne la politiciens yi dinañ mujj jàkkaarloo di dóorante ay bar réel bul ko weddi at mi Sénégal dund na ci ay ñaawteefi politique yoo xam ni musuñu ko séentu Sénégal ndax bokkul ci réalité sénégalais lu ci mel ni bu war ba ngoon jot ñu taxaw di xeex benn dossier boo xam ni dañuy wax ni politique moo lalu ci ginnaawam lu mat ñaar fukki bakkan wala mu ëpp ko wadd na ci réew mi te taxul réew mi am jàmm lu ci mel ni taalante ay oto lu ci mel ni dóor bal ci kaw askan wi ak di dóor bal ci oto yenn opposition bi ak yenn avocat yi jël ñi ñu war a aar mooy suñu force de l'ordre yi jàll leen ci kaw askan wi ñu leen di dóor ay bal ak ay lacrymogène ñenn ñi dañuy am ay gaañu-gaañu ñenn ñi dañ ciy jaare ñàkk seen bakkan ñaawteef yegg na ci ba ci oto Serigne Bara Ndiaye ñu taal ko topp karafaanu Ousmane Sonko di ci sànni ay lacrymogène boo jàppee ni Ousmane Sonko moom nga bëgg a yàqal mbooloo jàppal ni tamit yaa ngi gaañ askanu Sénégal ndax li nga leen di dóor am na ci kaw gi yoo xam ni miinuñu ko mënuma comprendre di rey ay bakkan ci bëggoon a jëli Ousmane Sonko jëli yoonam di ñëw nga ne ko doo aw ci jàmm bu fekkee ni da nga wax ni Ousmane Sonko nitu fitna la da nga gëmmu bañ a xool dëgg waaye bu fekkee xool nga dëgg di nga gis ni ñiy jël force de l'ordre yi di leen jar ci ko opposition bi ñoom ñooy niti fitna am doole police wala gendarmerie nekkul pour jaay doole sa askan am force de l'ordre ci sa kanam nekkul pour bundu xataal sa opposition bu fekkee ni fitna da nga koy yee benn borom xam-xam neewoon na yàlla wàcc fitna ci kiy fitnaal askanam